xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD frappe contre ab centrale électrique Téhéran nag daan nay tontu ñi nga xam ne ñoo di Israël ginnaaw bi ñu defee lu nu mel moom mi tamit kon daan nay fayu daal di visé ab centrale électrique ak système d'approvisionnement boo xam ni day joxe wàllum ndox ci bu ñu sukkandikoo ci média yu ko weccee ci boppam. ba ci loolu Ouganda mi nga xam nag daan nay wane day jàppale Israël Iran ci boppam nag daan na ko jox ab avertissement bu ferme daal di xam ne nag Ouganda ci boppam bu fekkee dafa amal benn provocation bu grave loolu yi day mën naa indi li nga xam ne nag moo di ay conséquences yu day waar lool ci moom ndax Téhéran ci boppam nag mi ngi koy xam ne ni benn missile rek doon sëkk nag ngir daal di koy raafe fi nga xam ne nag moo di Kampala. ba tey ci loolu dañuy dem ci beneen mbir ci boobee rek xibaar ba tey ñeel mbirum Israël Iran muy ministre de l'électricité ba nga xam moo nekk ca Koweït mi ngi xam ne nag ab travailleur étranger daan nay faatu ginnaaw ab attaque bu Iran daal di ciblé nag ay édifice de centrale électrique ak li nga xam moo distillation d'eau. Trump nag daan nay xam ne objectif bi nga xam ne ñoom am nañ ko mooy daal di contrôler pétrole bu Iran comme ni ñuy contrôler pétrole bu Venezuela jamono ji maanaam moom xam ne na ni kon seen objectif du dara du dul rek teg loxo ci pétrole Iran bi comme ni ñu tegee loxo ci li nga xam ne nag jamono ji moo di pétrole bu Venezuela. Ciblé une installation pétrochimique à Tabriz, Trump nous travaillons pour prendre le contrôle du détroit d'Ormuz. La télévision officielle de l'Iran daan nay annoncé dimanche que nag attentat yi États-Unis def nag ak Israël contre Iran ñu ngi ciblé aéroport bu Mehrabad ci li nga xam ni moo di majuscule bu Tahran ci loolu kon lañ daal di def. ab avion de la compagnie Frontier Airlines daan nay wàcc urgence ci aéroport Atlanta ginnaaw bi nga xam ne nag ab passager ci boppam moom mu ngi fa yëkkati ay menaces di xam leen nag dafa yor li nga xam ni moo di bomb ci aéroport bi. ba tey ci loolu yi Trump daan nay xam ne ni ñu ngi négocier ak iraniens yi ci am manière bu directe ak manière bu indirecte mu ni Iran tey jii jox nañu 20 navires de pétrole wane loolu yi ab signe de respect la waaye tamit suñu ay performance mi ngi gën a wan baax lool ci wàllum négociation bi te jàpp nañ nag dinañ am ab accord ak ñoom mu ni gis naa possibilité wu nag daal di am ab accord ak Iran balaa yàgg dara mu ni tamit am nañ ay semaine d'avance ci li nga xam ne moo di suñu calendrier ak Iran mu ni nag li xew nii jàpp naa ni daan nañu gis ab changement de régime bu baax a baax te mënuñoo am lu ëpp lii mu ni nag très mauvais régime en Iran est terminé maanaam régime bu bon bi nga xam ne moo nekkoon Iran jeex na te nag jamono ji ñu ngi nekk ak 3e génération bi mu nekk ab génération boo xam ni génération bu rationnelle la Haaretz di média israélien daal nañ xam ne nag taux de réussite bu missile iranien yi toll na ci 80% yoo xam ne nag yëpp dañoo daanu ci biir Israël. Rapporteur de télévision arabe daan nañ xam ne ni am na explosion bu am ci centre de la capitale iranienne ca Téhéran ba day ci loolu yi dañuy jàll ci beneen mbir gis nañ ab attaque de missile boo xam ne daan nañ indi ab incendie bu mag a mag ci ay installation de raffinerie d'huile ca Haïfa te mën nañ wax ni bokk na ci seen raffinerie de pétrole yi gën a mag loolu kon Iran daan na fay def ab attaque bu am solo lool ba muy tàkk di jëf-jëfi te loolu nag américains yi mun ñu ko wanaas benn yoon ndax xam leen nag dinañ fay yooyu lay attaque ñu leen koy def. Turquie moom daan nay annoncé ni nag ab missile balistique iranien ñoom daan nañ koy intercepté par les forces de l'OTAN ginnaaw bi nga xam ne daan nay dugg ci espace aérien bu réew mi mu ne neutraliser nañ ab projectile balistique supposé provenir d'Iran et entrer dans l'espace aérien turc ñoom ñii nag bi leen fàttali ni Iran ci boppam nag doon nañ wax ni yu ci bari yu mel noonu dañ leen koy tuumaal waaye américains yi ñoom ñooy copier seen missile yi di ko dóor ci biir réewum li nga xam ni moo di Turquie. Iran daal nañu teg loxo ñeent fukki nit ak juróom-ñett ñoo xam nag dañoo bokk ci ay réseau d'espionnage des cellules des groupes opposés à la révolution depuis le début de la guerre ak ñeent fukk ak juróom-benn yoo xam ne dañoo impliqué ci ay réseau de vente d'équipements de communication par satellite Starlink ci 19 provinces ak 139 appareils Starlink yoo xam ne daan nañ koy nangu ak 77 agents yoo xam ne ñu ngi bokk ci mouvement monarchiste bii ñuy wax Sahan Shahi ba day ci loolu yi ñu daal di xam ne nag kon daan nañu jàpp kon ni ma ko waxee noonu 197 criminels ak ay traîtres maanaam ay criminels ak ay workat yoo xam ne nag dañ doon coopérer de manière constante avec des réseaux médiatiques qualifiés de terroristes arrêté nañ 481 personnes yoo xam ne dañ leen di accuser ni dañuy perturber la sécurité psychologique de la société di ko jaarale nag ci espace numérique dinaa ngeen abonné activer cloche de notification bi tey ma vidéo bi